asalaamaaleykum papa ñu ngi lay nuyu. waaw maa ngi leen di fay. waa vraiment di kontaan seen ñëw fii ci plage BCEAO bu Yoff waaw. d'accord papa gannaaw bañ la santé ci li nga xam ne nag mooy disponibilité bi tey nag ñu ñëwoon fii ndax cas de noyade yi nga xam ne nag fan yi dañoo gis ne nag dafa commencé bëri surtout ci zone yi nga xam ne nag xëy na zone yooyu ñoo gën a agité te xale yi foofu la ñuy gën a dem. waaw cas de noyade yi moom en général li koy indi lu yomb expliquer la parce que donc xale yi dañu amatul espace de loisir. voilà donc si dëkk bi xat na xataay boo xam ne donc ils sont obligés donc ñoom ñuy ñëw ci plage yi voilà mais donc bu ñëwee ci plage yi nag donc dañ fa war a fekk kaaraange mais seetlu nañ ne daal plage yu bari fii si surtout au niveau de la banlieue amul kaaraange donc ñu bëggoon nag donc li nga xam te ne moo am Ville de Dakar muy Ville de Dakar jël na initiative bu 26 plages yi nga xam ne moo nekk si région de Dakar yëpp mu teg fa kaaraange donc ba nga xam ne xale bu ñu ñëwee ñun dañ mën a aar seen sécurité en tant que sauveteur aquatique donc loolu la ñu bëgg nag mu law ci surtout au niveau de la banlieue ci plage yi nga xam te ne moo commencé Malibu jëm Lac Rose donc gis nañ ne fan yi donc ñi fay xale yi ñàkk seen bakkan bari na trop ci côté boobu voilà donc ñuy ñaan maire yi nga xam te ne dañoo am façade maritime surtout si banlieue bi ñu jéem a jël ay mesures fermes pour que ñu mën a jël kaaraange bi yóbbu ko vraiment ci plage yooyu suñ ko defulee nag je pense que lim bi ñu am nii dina gën a yokk ndax lim bi jéggi na dayoo. voilà ndax bi ñu commencé compter ba léegi mois d'avril ba léegi am nañu fukki nit ak comment dirais juróom-ñaar yoo xam ne voilà yoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan muy bilan bu catastrophique ñu ngi si profité nag di jaale njaboot yi donc parce que métti na trop ñu woo la ne la sa doom lab na indi la ay dàllam ak ay yëreem vraiment loolu lu tiis la voilà mais responsabilité bi ci gën a mag moom mooy responsabilité autorité yi parce que autorité yi ñoom ñoo yore kaaraange donc askan wi donc ci bépp fànn ci côté bi nag ñoom responsabilité bi dañ koo séddoo ak collectivité territoriale yi nga xam ne dañoo am façade maritime maanaam maire yi nga xam ne ñoom seen gox dañu jàkkaarloo ak géej ñoom ñoo war a aménager plage yi ñoom ñoo war a recruter maîtres nageurs yi bu ko defee ñu mën a aar askan bi mais maire yu ci bëri ba fi ñuy waxee nii jëlaguñu benn mesure sécuritaire pour envoyer maîtres nageurs yi ci terrain bi soo leen waxee des fois donc ñenn ñi naan amuñu ay moyens donc ñenn ñi naan way plage bi dañ ko interdire mais même plage bu ñu ko interdire da nga gis ne xale ñu ngi fay fréquenter da nga war a jël ay mesures waroo seetaan xale yi di ñàkk seen bakkan noonu donc maîtres nageurs yaa ngi fi ñun am nañu vraiment personnel boo xam ne donc pare nañu pour que bu ñu leen recruter rek ñu mën leen yóbbu ci terrain bi ñu mën a aar askan bi voilà mais buñ ko tant que defuñu ko nag je pense que di ngeen déggaat yeneen cas de noyade voilà. récemment sax ñu dégg cas de noyade bi amul fële nga xam ne mooy Rufisque ndax ñu ci ñëwalaat. waaw ñu ngi jaale njaboot yi bu baax a baax parce que Rufisque vraiment dëkk la boo xam dëkku lébu la mais comme li may faral di wax rek gis nga dëkku lébu yi léegi dafa am ay cité nouvelles yu ko wër. te ñeneen sax dañuy jóge feneen donc dañuy ñëw di fréquenter les plages parce que dëkk bi dafa xat léegi xale yi amatuñu espace de loisir xale yi li ñu mën a def mooy bu ñu tolloo ci été donc li ñu mën a def mooy ñu dem géej ñu ut fa loo xam ne moom moo leen di téye vraiment donc ba ñu mën a passer la journée donc loolu nag dafa war a ànd ak kaaraange Rufisque aussi ñu ngi ñaan autorités yi fa nekk maire yi nga xam ne dañu am façade maritime ñu recruter ay maîtres nageurs ñu ngi sant bu baax donc le président Lahat parce que moom dafa jeune la boo xam ne dafa nekk au niveau de Rufisque mais di def lu am solo mooy maanaam di xeex wàllu lab yi di ñu accompagner ci loolu parce que bu ko neexoon bañ ko see fekk mais comme dëkkam moo ko ñor tey ba fi ñuy waxee nii sax am na loo xam ne tey da koy organiser pour que ñu mën a stopper cas de noyade yi te dafay jël ci xaalisam di fay ay maîtres nageurs pour ñu surveiller les plages donc je pense que loolu lu jar a saluer la voilà donc monsieur Diakhaté ñu ngi lay remercier ci loolu bu baax te di ñaan ñeneen ñi aussi bonne volonté yi ñu jàppale ko bu baax di ñaan collectivité territoriale yi ñu jàppale Lahat bu baax parce que li muy def donc lu am solo la di organiser ay journée de sensibilisation di génne ci poosam donc loolu vraiment ñun amuñu fayam voilà donc ñu ñaan daal autorité yi nañu gaaw intervenir ci côté boobu parce que Rufisque commencé na enregistrer ay cas de noyade parce que ñoom ñoo war a jël te jëluñu voilà. d'accord en cas Rufisque bi tamit ñu des ci xale bi nga xam ne nag xëy na lépp na foofu te am nañu information ñu mën a jox ci waaw dégg naa foofu la dëkk côté Jokko bi la dëkk
voilà donc mu doon xale bu ndaw xale boo xam ne entre 14 ans ba 15 ans côté yooyu lay war a am voilà donc mu doon lu metti sax voilà parce que foofu noonu normalement noyade war fa am parce que ñun déjà ñun am nañu ay maîtres nageurs yoo xam ne formé nañ leen foofu yoo xam ne diplômé nañ. exactement plus précisément ban place la. plage yu ay Baye Adda Góor la tudd. plage bi Baye Adda Góor la tudd mu ngi nekk si Jokkul si benn côté Jokkul bi la nekk maanaam si côté cimetière yi foofu la nekk. donc foofu la noyade bi amee. te foofu noyade war fa am parce que ñun ñii association des maîtres nageurs dem nañ fa def fa organiser fa campagne de sensibilisation ba maire yi promettre ñu ne dañu jël maîtres nageurs yi donc bu ko defee ñu surveiller les plages mais bu dul Lahat Jaxate benn maire jëlul initiative recruter des maîtres nageurs ñu ngi leen koy ñaax nag ñu ngi leen koy ñaax parce que waruñu seetaan vraiment noyade di fa am parce que déjà personnel baa ngi foofu recruter nañu personnel yoo xam ne ay ils sont qualifiés donc pour ñu mën a aar plage boobu léegi suñ ko defulee nag je pense que dañuy toog di dégg ay cas de noyade te loolu jaaduwul ñu ngi nag lancé appel autorités yi surtout le ministre de l'intérieur mu wax ak maire yi nga xam ne dañu war a recruter maîtres nageurs yi pour ñu aar askan bi muy au niveau de la banlieue muy Malibu muy Gàddaay muy amoo 4 6 ba Malika ba Tivaouane Peulh foofu yëpp vraiment donc amul kaaraange ñu ngi ñaan nag ñu teg fa kaaraange sinon bilan bi ñu am nii muy 17 décès yi dina gën a catastrophique. 17 décès yi ci ban intervalle la ci benn. waaw 17 décès yi suñ la waxee ne la mois d' avril bi passé ak mois de mai bi ñu nekk nii avril mai c' est le 17 personnes ñàkkee seen bakkan ci géej gi ñëpp ay xale lañ entre tranche d'âge bi entre 14 ans la ba 18 ans donc mu doon lu doy waar ba pare ñëpp ay élèves loolu nag moo tax autorités yi war siy jóg parce que lii moo gën a garaaw sax coronavirus lii moo gën a garaaw ko et puis mooy fàttali ni aussi noyade mooy deuxième cause de décès par accident parce que accident circulation lañ ne moo jiitu mais noyade moo ci topp loolu nag autorités yi dañ ci war a taxaw parce que li muy rey dafa bari parce que noyade daanaka été kese lay faat te loolu presque mois d' avril lay commencé ba décembre. waaw léegi nag loolu dañ ci war a taxaw man dama naan sax est ce que moom du premier cause de décès parce que accident mënul rey loolu dañu waxante dëgg. donc voilà intervalle 2 mois nga mën ci am lim bu toll noonu lu doy waar la donc ñu ngi ñaan autorité bi nga xam te ne mooy autorité ministre de l'intérieur plutôt bi nga xam ne moo yore sécurité publique comme la sécurisation des plages est une compétence transférée maanaam wàllum plage yi dañ ko dénk collectivité territoriale yi nga xam ne dañu am façade maritime te moom moo leen ko dénk léegi nag mu oo leen sur la table wax ak ñoom ne leen il faut obliger leen ne leen vraiment dañu war a recruter maîtres nageurs yi envoyé leen sur le terrain suñ ko defulee rek musiba dina am parce que noyade yaa ngi continuer te plage yi yu si bëree bëri à part Dakar fii yu ci bëri amul kaaraange Dakar daal mairie de Dakar moo teg si plage yëpp yi fi nekk yëpp ay maîtres nageurs mais lan moo tere ville de Pikine def ko ville de Guédiawaye def ko lan moo leen ko tere def ñun loolu moo suñu question parce que dafa mel ni ñoom seen loxo jógul ci cas de noyade yi. mais instant bi naka la ñuy def pour mën a déployer est ce que ñi nga xam ne nag xëy na ñoom ay maîtres nageurs la wala ñoom def formation bi ñoom est ce que ñoom tamit jotul ñoom ñu rapproché au niveau des mairies. xoolal des fois mairie day am su day. xoolal maître nageur du yóbbu boppam ci plage. waaw pour rapprocher au niveau des mairies pour jéem a jëm ko recruter. merci beaucoup loolu bon am na si maire yoo xam ne ñoom ils sont au courant que ne comme Rufisque bi may wax nii ils sont au courant ñoom nekk nañ au courant que ne am na ay maîtres nageurs yoo xam ne ñu ngi fii xam nañ leen bu baax tey nii bu recruter amoon ñoom dañuy dem si ñoom recruter leen mais defuñu ko Mbaaw mairie Mbaaw xam na ne am Mbaaw recruter nañu ay maîtres nageurs yoo xam ne dañu qualifié formé nañ leen ak la brigade nationale des sapeurs-pompiers que je salue de passage formé nañ leen jox nañ leen lijaasa ñu ngi foofu maire bu bëggee recruter xam na fu ñuy dem boo demee Malika mairie Malika xam na ne maire bi ci boppam xam na ne Malika am na ay jeunes yoo xam dañ leen formé ñu ngi foofu ci localité bi bu leen xam na ni muy def ba gis leen donc maire Golf Sud am na ay volontaires yu fa nekk ça fait des années xam na ne ñii bu ñu leen recruter donc xam na ni muy def ba recruter leen donc maire yu bëri fii xam na ni muy def ba recruter maîtres nageurs yaa ngi parce que ñun li ñu leen defal dafa yomb mooy maanaam ñun bu ñuy def formation dañuy dem jël ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkk ci gox ba former leen ñun du ñu jëlee feneen nit par exemple duñ jëlee Yoff nit di ko yóbbu Malika pour muy fa surveiller
waa Malika yi si boppam la ñuy former donc def leen ay maîtres nageurs sauveteurs ñu dëkk ci localité bi su ko defee ñu mën leen former ñu ñu surveiller les plages parce que fi nga dëkk kenn gënuloo ko xam donc loolu raison boobu nag moo tax ñun ñuy def loolu ñun dem nañ ba may leen sax ay mirador ñu ngi si sant bu baax suñu partenaire Ousmane Diagne mu nekk aux États-Unis moom nga xam ne donc vraiment daf ñu yërëm vraiment et puis gis na liggéey bi ñuy def bu am solo bi ñuy def nii si wàllu cas de noyade yi donc mu defar ay mirador joxuñu ko pour ñu distribuer ko ci plage actuellement ni li ñu defagul ci mirador mën na fukk envoyé nañ ko ci plage yëpp pour jàppale maire yi pour ñu mën a encourager leen pour ñu mën a recruter des maîtres nageurs donc jox leen matériel bu ñu mën a liggéeyee. d'accord ñu seetlu ne géej gi temps yi dafa am benn phénomène géej gi agité na ba pare boo xoolee ci devant ci kii bi plage bi da ngay gis que ne même pas 5 mètres da ngay gis affaire day mel ni luy gasu. waaw te boo xoolee tamit da ngay gis suuf si tamit di jóg est-ce que instant bii nii nit mën na fréquenter li nga xam ne mooy plage yi nii. waaw actuellement nii plage yi dalagul géej yëpp laay wax. muy petite côte bi di grande côte bi ñu nekk nii plage yi dalagul tant que tawul. nit ñu bari xam nañ li may wax tant que tawawul donc plage yi du mën a dal ñu ngi ñaan nit ñi ñuy def attention bu baax a baax parce que plage yi yaatu na yaatuwaay boo xam ne donc bu ñu ñëwee normalement li ñu war a def li ñu war a njëkk a laaj mooy ndax fi am na kaaraange bu amul kaaraange bul dugg parce que plage dafa rëy dafa yaatu plage bu nekk mënoo fa teg ay maîtres nageurs non mënu nekk dafa am fu ñu aménager pour organiser fa des zones de baignade foofu da ngay laaj ndax fii am na kaaraange bu ko defee nga mën a sangu ñu mën la aar de 9h à 19h mais géej gi tant que tawul géej gi du daal fi mu toll nii dangereux boo xam ne fi mu toll nii dafay def genre tourbillon parce que bàyyi nii fi mu toll nii dafa yëngatu boo ci duggee da lay jël dafay créer des courants d'arrachement daf lay jël aj la loolu moo tax sax ñuy dégg ay noyades collectives fële au niveau de la banlieue parce que da ngay ñëw dugg rek bàyyin bi jël la parce que géej gi moo talagul tant que tawagul géej gi du dal voilà. d'accord mais tamit ñu seetlu que ne comme par exemple comme booru université dem fa nga xam ne nag moom moo di côté Magic Land bi am na ay xeer yu ñu fa teg est-ce que petite côte bi tamit wala grande côte bi tamit est-ce que jotul tamit ñu def ko ci puisque xale yi kenn mënu leen cadrer kenn mënu leen wax que ne fii ngeen di yem wala fii ngeen di yem tey xeer yooyu noonu nga xool bu ñu ko tegee xale yi ñoom duñu am limite xam ne ñun fii la ñu war a yem. waaw loolu yàgg nañ ko ñaan autorités yi muy ay piscines yoo xam ne piscine artificielle la yoo xam ne dañ koy créer ci booru plage yi loolu am na ci dëkk yu bari ñoom gis nañ ko ñuy voyager ñëpp gis nañ ne plage yi du géej gi rek am na loo xam ne mën nga ko créer pour téye xale yi ba duñ mën a dugg ci géej gi voilà léegi délimitation yooyu ngay wax ak rocher kii rocher yi mën nañ ko def fii mën nañ ko def am nañ possibilité bi def ko dañuy jël ay moyens rek bu leen ko jaralee bien sûr parce que lii ñun ñu ngi naan ba léegi autorités yi jaralul leen donc ñu si def ay moyens parce que bu leen ko jaraloon ñun dinañ sur la table ñu xoolandoo ensemble naka la ñuy def pour régler ce fléau qui gangrène même la population parce que xale yi ñu si ñàkk seen bakkan ci et puis le phénomène la boo xam ne c'est récurrent dafay ñëw chaque année léegi loolu nga wax noonu lu am solo la bu ñu ñëwee ñun dañ leen wax niñ koy defaree ba nga xam ne mën nañu aménager plage ba nga xam ne dañuy wàññi danger yi surtout si grande côte bi mën nañ fa def ay xeer yoo xam ne dafay wàññi dooley vagues yi su ko defee nag day doon genre baie bu ko defee sax mën nañ fa organiser ay aquagym nga xam ne mën nañ tàggat nit ñi ci natation ak yu demee noonu mais géej gi ku koy xool di fi jàngi fii xam nga ne loolu yenuwul maanaam mais loolu bu ñu ko créer rek je pense que dinañu mën a créer lu bari di jàngal nit ñi fii mais di si créer ay aquagym ak yu demee noonu parce que am na su ñoo xam ne comme le cas de Ngor boo fa demee le matin ak école Les Dauphins de Ngor donc ñu ngi tàggat ñoo xam ne dañu accidenté mais boobu day fekk géej gi dal voilà bu géej gi dalu nag loolu yëpp doo ko mën voilà. d'accord tey leçon bi dañ lay doon mun nga jox parents xale yi nga xam ne ñoom ñooy génn des fois seen parents sax duñu yëg ne ñoom ñëw nañ plage. waaw parents yi donc li ma leen di ñaax mooy ñu gën a surveiller seen doom yi surtout en période de vacances parce que vacances du géej rek moo fi nekk am na sa doom noo koy mën a nooy mën a créer ay cadre yoo xam ne dina ko mën a téye ba xelam du dem ci géej wala sax bu dee ne géej mënul ñàkk yow nga accompagner ko parce que gis nañ fi ay parents yu responsable yoo xam ne tey dañu ànd ak seen doom fii ci géej gi di leen jàpp di leen xool fan lañ ne parce que maîtres nageurs yi ñoom bu ñu nekkee ci plage bi ñoom ñëpp la ñuy sécuriser maanaam du ñu sécuriser par benn ñëpp ñi fi nekk ñëpp la ñuy sécuriser ku fi gaañ ñoo lay faj ku sa bopp toj ñoo lay faj kuy lab ñoo lay taxaw donc seen responsabilité dafa rëy ci plage bi voilà donc loolu moo tax nag ñu ñaan parents yi responsables yi ñuy accompagner seen doom
ñenn ñi aussi créer cadre yoo xam ne leen mën a téye ci kër gi ba seen doom yi duñ dem plage. beneen bi mooy am na loo xam ne responsabilité individuelle la mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy dem ci plage yi mënoo am 14 ans 15 ans nga conscient que ne yow am na ay danger nga nekk à l'école nekk intellectuel war a xam ne fi nga jëm war na mën a am kaaraange xam nga donc war nga ci mën a bàyyi xel bu baax a baax mais di fréquenter ci plage yoo xam ne daf lay leer na fii amul benn kaaraange fan yi ñu génn gis nañ ko benn xale bu lab booru Lac Rose mais gaal moo ko mujjee sauvé parce que amul kenn ku lay sauvé parce que amul dispositif sécuritaire ñuy ñaan maire Papis Diop mu jóg ci bu baax a baax parce que moom bokkoon na ci ñi nga xam ne doon nañ laaj dispositif pour que ñu mën ko teg foofu noonu ci plage Lac Rose mais ba léegi gisuñu benn effort bu mu def ci loolu ñu ngi koy lancé man envoyé naa ko message mais ba léegi voilà amuma réponse voilà donc plage dañ ko war a surveiller te ki ciy dem war na conscient ci danger boobu voilà donc loolu mooy responsabilité individuelle beneen bi responsabilité bi ci gën a mag mooy responsabilité autorité yi étatique yi surtout le ministre de l'intérieur et de la sécurité publique ministre de l'intérieur ñu ngi lay ñaan nga woote conseil interministériel boo xam ne dafay wax ci cas de noyade yi parce que loo xam ne c'est récurrent dafay ñëw chaque année donc loolu di rey ay xale yu bëree bëri ñoo xam ne waroon nañoo doon ministre ñii doon président de la république ñii doon leneen donc loolu yëpp vraiment donc ñu ngi la koy ñaan pour que nga mettre en place vraiment benn concertation boo xam ne ñun ñi nga xam ne ñun ñooy acteurs yi ak li nga xam ne sapeurs-pompiers yi ak ñi nga xam ne acteurs yi lañ yëpp ci wàll bi ñu nga leen sur la table bu ko defee ñu waxtaanee li nga xam ne moom mooy cadre noyade parce que ñun am nañ solution yi mais ñi ngeen ko dénk muy collectivité territoriale dara lañ ci defuñu si benn effort pour que ñu mën a part la ville de Dakar ñeneen ñi defuñu benn effort pour que ñu mën a sécuriser les plages te loolu lu doy waar la voilà. je vous en prie donc ñu ngi gërëm vraiment Wassare bu baax a baax parce que ñoom li ñuy def nii ñoom daanaka moom la ñuy def parce que ñu ngi sensibiliser askan bi chaque année ñu def ko nag voilà donc ñu ngi leen di ñaanal yàlla seen télé bi gën a yokku vraiment donc ngeen am si lu kawe seen njort parce que aussi benn bakkan boo sauvé mel na ni sauvé ngeen humanité te yéen a ngi sauvé voilà donc ñu ngi leen di ñaanal yàlla defal leen jàmm bu baax aussi.